fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax yàlla nañu ma dégg dama ne dama judd di jullit gëm yàlla bëgg yàlla waaye wóolu moon yàlla man doyloo moon yàlla parce que li may dund yëpp ba nii ma toll maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor maa ngi doon bëgg baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ kii laa jege waxul dafa jëfaat ma dem sama kër toog tëdd sànnu baag gi taal climatiseur bi boole ko ventilateur bi dégg bi féex ma def prise de conscience xam kii li muy dund ak man li muy fay ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo yàlla mbokk yi adduna dafa doy waar adduna dafa yéeme moo tax yàlla ku sew ay mbir la te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi waaw li ma wax ci alxuraan rek sama signature ñu ne naam mu ne yéen jullit yi yéen doomi aadama yi yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk maa leen créé ku ñu nekk notre signature waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé mu ne ah comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal kaay leen ma wax leen sama signature ñu ñëw mu ne maa tey ñu ne ko looy wax ni allahu subhanahu wa taala mu ne waa lu ma soob lay def fi ma soobee ak ni ma soobee kenn mënu ci dara sama signature mooy maa tey xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom ba keroog bi may ñëw ci jëmmam fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund maa ngi ñëw waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam waaye maa ngi bàyyi teg nit fukki at waaw jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi tàggoo ak moom ba 2023 10 ans te fu ma tëddee géntu ko fu ma wéetee xalaat ko ngir jàpp ne mën na maa lor ma jege kii mu jàngal ma ne ku yàlla bind mënu laa jariñ ku yàlla bind mënu laa yor ka lay lor yàlla la ka lay jariñ yàlla la waaye mën na koo jaarale ci nit ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab xam nga ni mu ko jàngalee yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010 2011 bi ma dooree sama carrière ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam te li ma génne ci njabootam xam naa ko man dañu maa rocci 2019 dañu maa rocci ba àbbam seefini génne ba noppi dañu maa rocci ci njabootu waal yi yóbbu ma ci baada touche bi ngir defar ma raxas ma leneen bi ma raxasaat ma indiwaat ma maa sant yàlla ci sama dem gi may lii de sama jëf ji barke Serigne Saliou Mbacke bu ma demul woon du ma ko jëf ndax du ma xam kii mooy kan sama dem gee war a sama jëf maa fier ci sama dem gi bu dem gi doon woon tey ma demaat maa sagu maa am ndam ci sama dem gi sama dem ak ñaari at yii diggante 2020 ci Covid fi 2022 jeex ma dellu siwaat maa ki sant sama borom ndax ci sama dem la ma yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw masagu nag ndax ba may dem réeróowundu barke Serigne Saliou Mbacke ku dégg sa bammeel mi ngi ni toog nit du teg nga di ko faral maa ko ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sàngam nii laa ko bëgg a defee ak nii mu ne ma am nga ci sama ndigal defee ko ni nga ko bëggee te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma jox la ma am fa veeram am ndigalam mi ngi di toog ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba dem ba ca biir la ma ca war a fekk ba ca yàlla wan ma la ma cay wan ma xam te la ma cay xam gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog waaye ma sant yàlla ndax li ma sant yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase ba war a ànd dem doxal muy Mohamed Seck mu Wali ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro fan laa koy waxee ndax ko yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci suñu doom yi ràññeeguñu alhamdulilahi rabbil alamin waaye bi ma dellu see mbokk yi li waral mën a leen gëm yàlla kii ko def ci man gars yi nañu maytu di juger nit ci métier maa ngi leen wax lu doy waar sénégalais yi maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey boo may indilee kaamil man laaj ma ci Sénégal jigéen bi ma ko njëkk def 20 xar laa def 2021 2022 ma def 30 xar ren maa nga ci 67 xar te noppeegu ma Abdoul Aziz koy sédd leen du ma bàyyi ma fenn mi ngi nii taxaw presse sénégalaise dama ne toute la presse sénégalaise à partir de at bii jëm at yi ci suñu kanam ba keroog may génn àdduna di sàngoo suuf at bu jot danaa leen may 50 xar teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog yaa ngi may dégg at bu jot laa wax dama ne alaaji Medoune maa ngi tëj samay kàddu alaaji Medoune
yow laa koy jox ngeen baal ma tëj. damay tëj Alaaji Bijou. ba benn damay taxaw mbokk yi dama ne damay tëj. te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi la presse sénégalaise bi fi daje. damaa wéet ak Wally mu waxtaan ak man ci yéen gi mu am ci yéen. damaa wéet ak moom mu wax ma yéen gi mu am ci yéen. am ñenn ci yéen ñu ma booleel. am nu mu meloo ma xam ne kii li mu yéen ñi ëppoon na lii ma porté garantie. dama ne ñetti at ci ren xar yi may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi maag mi bi mi ànd improt moo koy filmé dama ko ne bis ni ren wéy na waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf at bu jot budget laa koy defal ubbil ko compte di ko dajale à partir de déwén at bu jot Wally Seck may na presse sénégalais 50 xar jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio porte-parole am ngir mu jox leen ko te danaa leen ko jox te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seeni caméra ngeen di ñëwaatee taal ko ma jibbal leen xar yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Omar jërëjëf sa cadre maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen baalu àq ci toogaay bi mais yëfu géwél moo ni mel te ki ko jëf moo ni mel maa ngi ñaan jàmm di ñaan bés bi ñu jëm muy tabaski yàlla nañ ko fekkee buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal ñu nekk ci kaso yàlla nañ yàlla génne delloo leen seen njaboot ñi feebar mu fëgg seen i bopp ñi faatu nekk yomal xiyaam yàlla na leen jéggal yërëm leen te ñun ñu yéexee ñu may ñu gudd fan ak wér ñu dëkkee di leen ñaanal ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax a baax encore une fois jottali président li muy wax ndax ñëpp dégg waaw ñu ngi baalu àq bu baax a baax président nee na ñu ngi baalu àq bu baax a baax ñu déglu jeex na yàlla waa micro yi ngi def waaw ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax encore une fois seen toogaay bi yàgg na ñi fi nekk ñëpp du ma lim kenn ku lim juum maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Seydina Omar président jërëjëf jërëjëf yaa ko moom jërëjëf jërëjëf ba muy ñetti yoon la presse bi nga xamante ni yow ñoo ngeen fii ànd ak Seydina Omar jërë ngeen jëf jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf président ci jàngam yi muy def nii may waxee ak yow avant maa ñëw ci yow dugg naa ci kër yu bari yóbbu fay xar. dëgg la de su ma ne ko Omar ma vidéo mu ni ma Aziz dafa am ay bis yu nuy vidéo ak bis yu dul vidéo. dëgg la ne ma boo gisee may dem Omar presse bi ñëw damaa nëbbatuwul ci li ma bokk. ma ne ko Omar deetawaay mu ni ma Abdou Aziz ma ne ko naam mu ni ma man nii laa toll damaa bëgg bu ma nit di teral bu ma amul sax dara may barkeelu ndax Wally rek laa am ndax Wally ma teg fu ma kenn tegul Wally laa bëgg a ànd ak fu ma àndul ak kenn ne ma Abdou Aziz damay lamb di lamb ba teg sama waay du fees sama xol kon nag oustaz danoo bëgg nga jugg wax ci Seydina Mohamed waaye dafa suñu waa kër danoo ñëw ñan ñooy suñu waa kër waa 2STV muy Sali Babel ak Naasi man ak Omaro ñuy toog biir 2S barki démb rek xaw naa joteeg ñoom ne leen ban Pikine maa fay ministre bi tax maa fay ministre am